metti kon nag nañu xam ne Mame Mor Diarra mayatuñ ci jënd jëm ak koo mën a doon nga ciy wax lu safaanoo ndax li tax lii alerte nag la waaye suñu ñëwatee duñ indi directement duñ indi seen aaya duñ indi hadiis wax ji nit ki wax da nga ko attaqué directement te ñu ci bëgg du ko ci bañ ndax nit yëfar yi sax yàlla da doon bañ ñu ci ñuy ŋàññi seen yàlla wala tasubbu seen yàlla ba ni ay yi jeexe fay si wala xaddoon bi xëy na añ kon yàlla day bañ ko tooñ ba nit ki bu dee ak lu mën di gëm bàyyi ko ngëm gëm kon ñun suñuy kilifa la am bu wér a wér tey mu neex ñu lool Mame Mor Diarra xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo rawatina penc mi ñu nekk muy lenn ci penc borom Sam muy kenn ci doom yi féeti woon fi dañ ko sàmmal ginnaawam muy sëñ Bara Fay Mbacké ñu ubbee ci kàddu suñu borom tabaraka wa taala ci hadisul qudsi jaaree ci làmmiñu ku ne gëm yi waxam mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi ne yaa ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi kon ndey wa jaaltuhu baynakum muharraman kon fala tazalamu suñu borom ne yéen samay jaam man mii seen borom dama araamal ci sama bopp sa ak tooñ araamal ko ci seen diggante kon bu leen tooñ wax ko ci alxuraan lu bëree bëri kon inna allaha laa yaslimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yaslimuun kon suñ borom ku bañ a tooñ la suñ borom waxoon nag bañ gi bañ a tooñ muy doon bañ kuy feeñal ñaawteef ci ku mën a doon rawatina ab jullit ndax yonente bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla gëm bis penc waxal aw yiw tamit moo tax borom bi waxoon ne inna lasina yuhibbuuna an tasila faahisatu fi lasina aamanu lahum azaabun aliim fi dunya wal aaxira suñ borom tëkku na ñi nga xam dañuy feeñal aw ñaawteef mbugal mi ngi leen di xaar ci àddina ak ci àllaxira kon jullit bu mën a doon su gëmee boromam lu muy feeñal lu ne aw yiw rek la war a doon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon nañu jàmm nga am ko ci àddina ak àllaxira ci yi rek lay tegu da ngay yéene aw yiw ne di wax aw yiw waaye taxoog jëfi yiw yi mooy wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatil xayri daan yi ma la wax ne waxat jumiat fi baytin waaxid boole nañ ko ci benn bayit wan bayit la mu ne inwi waqul wa afxal walaasin taslimi mukarraman raamal ula bi kadi kon ñettim la digal yëpp mooy lam doon dikk mbokk mu na koy ki koy jàmbat jafe-jafe du suñ bi na ko jëlal aay bi yaa ayyuha llaziina urkuu wasjuduu wa'budu rabbakum waaye waf'alul xayra kon la'allakum tuflihuun kon sëriñ bi lu ci bëree bëri kum daa jëflante ci alxuraan rek laal daa dem ak sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa tee dolli daan ne yow doomu aadama tahhir fu'aadaka mina rasaa'ili waaye wa xillihi bi afdali fadaa'ili na nga laabal sa xol ci ay caay-caay kon nit ki bu bàyyee mbir da nga naan ko jàppal ci mbir bàyyi di jàpp li kon sa junne na nga jël takkaay li gën ci takkaay li mooy loon ak ngëneel dina jëf aw yiw ku mën a loon ko ne seetal la war ci seen diggante mu di lëggal nga jëflante ak moom loolu nag suñu ko waxee xel day dem ci kàddu yoo xam ne yi dafa ñëw ci sunu mbokk sunu maam sunu lépp bàyyi ko ci sëriñ Amsatu Mbakke moom sëriñ Abdou Lahad ñu xam ne day Mame Mor Diarra 21 fi jógee di koo xam ne ni ku ñëpp xam la soxna Jaara Buso mi ko jur kenn umpale wu waxuma la soxna Jaara waaye soxna Asta Waale mi ko jur kenn umpale wu ngir nan mooy jigéen di mën góor ndax daaraam la yor di ko jàngale comme ni ko góor ji doon defee kon soxna Jaara lim yor dañ ko ci nampatal mu doon ci mbaax ba mën a am njaboot bu baax kon Mame Mor Diarra foofu rek li bàyyi ko sàmm bi bu juree doomam lam koy yar ci moom mu mën a kari ay xar kon Mame Mor Diarra ak borom Sam liñ xam mooy seen famille mbaax la xam ak yiw ku mel noonu nag su fi dundee juróom-ñaar fukki at juróom yàlla mi mën a def boole ko ak sëriñ bi ak dund ñu bokk aw tur bokk ndey ak bay ci yoo xam ne ni xusoo siya la ku na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu mel xar baax la waaye nag mbokk mu baax yàllaa ko def ku mën a doon te nit bu fekkee ne baax nga su baax nga wéree say bokk daan ko yëg ku na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na ci saaba yëpp waaye Seydina Ali am na privilège yu mu ko jural lu ko mbokk mu baax di jariñ bu baax Moussa ku na xam ne Haaruna mbokk mu baax jariñ na ñun nag buñ gëmee ne Serigne Touba moo doon yonent bi alayhi salaatu salaam même bu mbokkam newoon ci leen te ni ci diine képp bu ko joxut boppam dana ko jariñ bu yore teraangaam rawatina nag koo xam ne nii ci alxuraan la nekk ak sunna ak yar nit ñi di leen jàngal ci saara ji ñu mën a ne
nit kii kat ñàkk na lii ngir la daa jox suñu bopp Sëñ Tuubaa tanga seede na Sëñ Tuubaa ko seedeel na mboolem pay yàlla yi fekk naa ko sa jëf loolu li muy wane ak xabul am na ci jëfam mooy yàlla nangu na jëfam naka lay yàlla yi nangoo sa jëf te mooy lu jafe mën ngaa jëf waaye est-ce que jëf ji sell na est-ce que bu sellee ki nga ko defal tax bëgg na ko waaye nag mu ne Sëñ Tuubaa nangu na nee na ko yàlla nangu na say jëf parce que mboolem pay yàlla yi fi war a fekk sa jëf waaye nee na amutul ko ko sàkketa mbokk yi ku na xam ne sëriñ daara ba jamono ji wax bool bokk fenn waaye sëriñ daara bu ma doon mustatum ranka ci ak doog ay dongam ñun nekk nañ ci daara ak ñeneen ak ñëpp ñooy sàkketi ñooy root ñooy defal lépp suñuy sëriñ Maam Mor Jaara naka lay goree gal àll bu toll nii diggante Misra ba Mbàkke fii roo fi gis lu ne bu fi Maam Mor Jaara génn woon àllal Tuubaa lu néew fay des waaye nag moom muy koo xam dafa doon jariñ ak jariñ te alxalqu kullu xiyaalullah yonent bi dafa waxoon njaboot ñëpp mi def yëpp njabootu yàlla la anfaahum li iyaali ki leen gënal ki gënal yàlla ci njaboot gi mooy ki leen jariñ Maam Mor Jaara xamul loolu jamono fi mu tolloon mooy ak mbay ak dundal njaboot gi mu ko doon def ci jamono bi mu soxlaa jamono soxla ci nit ñi dëkk mu jox leen dëkkuwaay yàlla dogal nangoob liggéeyam li gën ci nit muy santé barab bi ñu ko defee muy hôpital boobu seen bi ci ak suufam la hôpital Seex Xaadim be ci suuf lañ ko def université bi ci ab gorom la rek suufam kon Maam Mor Jaara wàccoon ak yoonu murit ku mel noonu nag wóor sa jëf lu toll noonu ay gone yu ndaw koo xam ba nga amee boo amee juróom benn fukki at la cay teg bariwul nga wane ne Maam Mor Jaara ànd ak li muy baax ak li mu defal yàlla lépp waaye soxla wutoon amoon na ku ko sàkkatal bëggoon ko sàkkatal mënu ko indi na ci ñaar muy ñu baax ñu histoire indi parce que mu xarriqoon yi yàgg na noo indi maam Adama sax ñu ngi nettali ak jaar-jaaram ak dundam ak juddoom li xew ci moom ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina Maam Mor Jaara yi fi jóge 21 kon dara raw fi li xew mooy nit ñi nan jàng fi jamono toll bu njëkk ay xurafaat dafay jóge moo tax ñi bëgg a wax te amuñu xam-xam waajalu leen ñu am problème gis nga Maam Mor Jaara yàlla dafa def alhamdulilahi ran démb nit ñi réeréw na waaye tey bi xam-xam xewee sant nañ yàlla lool ngir lan bi gëstu xewee xam-xam xew da dëgg rek dëgg buñ fi fekkoon Maam Mor Jaara ñu ne feneen la nekk te mu leer nañu lu yàlla jàngale ci yonente mooy alxuraan ak sunna ku ci tënk ku mën a doon ko ne yaa ngi ci ginnaaw yonente bi alayhi salaam te yàlla nangu la say jëf nit ñi nañuy rafetal alxuraan dafa ŋàññi lool koo xam boo rafetalee jëme ci moom mu ñaawel jëme ci yow alxuraan dafa wax ne lii maa ngi koy bàyyi doxal Sëñ Amsa kàddu yi na ko bàyyi xel moom Sëñ Abdu Lahat na bàyyi war xel aaya bi laa tattaxisoo bitaanatan min doorikum laa yeloon ko xabaara suñ borom dafa wax ne am na ñoo xam ne nii dara du seen it ak lu ngeen jëfandikoo ak ñoom waaye ak yàq rek waaw ak yàq duñ ci gàttal lu mukk lépp lu jëm ci yéen te muy ak yàq ñoom sawar nañ ci waaye ak yàq ci la neem ndax déen mën a déedéet waddu maanitum lim ngéejoo mooy lim bëgg ci ñoom mooy lépp loo leen sonal mooy fitna ji mu ñu teg ndax am kilifa yoo war a warmaal li mu liggéeyee yoon yi liggéeyal ko doomu jullit ñi daa julli téeméeri rakk guddi gu jot sëñ Baara Rakkile bi Sëñ Tuubaa diglee ku ko mën a way nanga ko way Sëñ Fallu def ko Sëñ Mën Musaa def ko moom mooy dompi mag ci toppaat ci def ko Sëñ Basiru def ko ci Minanul Baaqil Xadiim sëñ Baara dana faqat naa xumaaman jaami'an li fadaa'ili taqiyan naqiyan taarikan li rasaa'ili imaam yoo xam dañ koo ñàkk du imaam ji mu ne imaam la ci ngëneel moom lañ ñàkk ku ragal yàlla ku set wecc ci ay caay-caay ci lu yàlla gërëm ca biir way wax Sëñ Baara dafa wax daan ne danaa wax ak dundam ngir nga bañ ko réer yabiitu yusalli su may saa'ima waaye wa maa juru illaa kamtaari waabiri na nga xam ne li mu saxaloon yenn bëccëg gi da koy woor ànd ak mi ngi jàngale nekkoon ab faqih waaye ab muhaddisul ku géeju woon la ci ilmul hadis lool bay da ciy wéralal nit ñi Sëñ Tuubaa njëkk a wane ne Maam Mor Jaara ku wér la dem na ci Irwaaxu Nadim sëñ Madlum Jagana ku Sëñ Tuubaa yar la te moo ko waxal moo ne Sëñ Tuubaa ci boppam daana wérlul Maam Mor Jaara ci moom ci alxuraan kon Sëñ Tuubaa moo ñu njëkk a wane ne Maam Mor Jaara ku wér la Sëñ Tuubaa wane ne alxuraan ni mu ci mel ak ni mu ko fonkee waaye ki ko tuddoy ngir moom mu gëm ne fi ne alxuraan mën naa dem toog di ko jàngale kon Maam Mor Jaara la ku mel noonu nag képp kuy wax bu fekkente ne sa xol am na genn ak leer da nga ci rus Sëñ Tuubaa beneen ba ci def mooy seete na ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Rafal li taarix nettali li mu seqee ak Maam Mor Jaara mooy soxna Cheikh Rafal dafa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg lépp bokk ci moom bëgg na ko daa ko liggéeyal Sëñ Basiru nett na ci Minanul Baaqil Xadiim lu mu doon jox Sëñ Tuubaa bi mu duggee ci géej Maam Mor Jaara la ko doon jox yëmu ci waaye tuddee ko doom muy Sëñ Mbàkke Fall kon kooku wàcce na ak moom yëmu ci doyu ko cofee la tax mu ñëw dëkk seen moom fii ci Mbàkke bu dee Sëñ Mënu ba xabaat bokk gu rafet laa moom tam dëkk ak moom wér a wér ñu seq yoo xam ne nii ñoom xam nañ ko ñun ñu xam ko kon mbir bu xewee boo ji dugal nit te taarix am seetal bu baax li ngay wax
kilifa nag soo bokkee fenn nga am ñoo bokkal ngay dugg ci biir famille dana attaqué war ngaa bàyyi xel bu baax na am nga kilifa yow ba pare da ngay natt mbubb mi nga bëgg a solol nit nga solal ko sa bopp ba xam nu muy yem ci yow. am nga kilifa ak jàmbur koo ko bëgg a solal ko sa kilifa ba xam mbubb ma nan lay demee ci moom ba pare su rafetee sa kilifa kon kilifa ak jàmbur boo ko solal du ko metti kon nag nañu xam ne Mame Mor Diarra mayetuñ ci jënd jëm ak koo mën a doon nga ciy wax lu safaanowul ndax li tax lii alerte nag la waaye suñu ñëwatee duñ indi argument duñ indi nit aaya duñ indi addis wax ji nit ki wax dañ ko attaqué directement te luñ ci bañ duñ ko ci bañ ndax nit yëfar yi sax yàlla da doon bañ ñun jullit ñuy ŋàññi seen yàlla yi wala tasubul deseen yédoon ba ni aay bi jeexee fay si wala xaddoon bi xëyri ilmin kon yàlla day bañ ku tooñ ba nit ki bu dee ak lu mën di gëm bàyyi ko ngëm-ngëmam kon ñun suñuy kilifa la am bu wér a wér tey mu neex ñu lool Mame Mor Diarra bi ñu jàngee xam gëstu ci leen ko gën a bëgg bu wér a wér kon nag forcé wuñ ko kenn ku nekk ka la yàlla tànnal ku nekk sa kilifa ñun yàlla Mame Mor Diarra la ñu tànnal te Mame Mor Diarra daana wax am naa bëgg bu yàlla dogal waaye bu yàlla xasee dogal lam dogal rek laa bëgg ku mel noonu nag loolu la ñuy rocc ci moom ngir la nangu dogal su may jeexalee mooy lépp ci nit ñi nee nañ ay jullit lañu nee nañ ay jullit la rawatina ay murid la waaye dañoo xam ne sarti ngëm am na boo ko juróom bennel mooy gëm ab dogal lu tax nga ne ab jullit nga te ab dogal moom na koy fànq mënoon ab jullit nga di këpp di julli woor te foo fekk dogal bi yàlla sànni gis nga ak bokk yonent bi moo gën ñëpp te am na ko ku ne xam na ne Fatima doom la Aminata yaayam la Abdallah baayam la ku mën a doon ko ne ci aw nit nga jaar Sëriñ Tuubaa doonul koo xam da xëy xëy ci bu doon boo loolee kon ñu tumal ko Sëriñ Tuubaa ci biiram ne saxal na baax ak bokk ngir ab jaam la kuy nangu dogal bi yàlla wér ndax wax na ci mu xaddibaat daan ne nahaani ubullahi ni'mal muhaymin anil may na amaqira wal xaq aqmanu bëgg gu ma bëgg sama borom a tax du ma jeng mukk jëm ci leen ma tànnaloo kon ma ngi lay orienté bul jeng mukk li la yàlla tànnal yem ci dégg nga daan ne li gën a yee ci ñu lay topp mooy wal xaqu aqmanu kon ak dëgg moo gën a yee ci duñuy topp kon Sëriñ Tuubaa waxuñu ay xurafaat waxuñu ak tàppale waxuñu ak bañante mooy ak dëgg la ñuy topp ak ku mën a doon ñun par parole jëm ci kenn ku mën a doon boo waxee dëgg ñu ànd ak yow boo waxee ak safaan ñu bàyyi la ak sa safaan ñun loolu la ñu doon ci ñëpp parce que ab julli du par parole xutba bi mujj wax muy xutba wam sa sin ma ngi ci wattuloo ak parparloo moom Sëriñ Tuubaa bu ngeen demee ci xutba wam sa sin ba day ko ci fekk kon nag nit ñi nan jàngi buñ bëggee wax ci mu penc boo bëggee wax ci mu penc jàngoo yaa ma leen seen fecc waaye du fa la neex nga fecc ñoo ngi jéglu baax salaamaaleykum rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi biral sama cant ñeel sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci ab yonentam bi gën a tedd di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di jaajëfal sunu yaakaari tey ak ëllëg di Cheikhana Ahmad al Xadim di wax jaaraama maam borom saam mi nga xam ne mooy sunu bunt ci moom di sunu bunt ci sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci jataay bi di sant yàlla bim nu ci boole li waral jataay bi nag sëriñ Baara mi njëkk jël kàddu di sunu rak wax na ko ba noppi bokk yi fi teewe yëpp ñii day rak ñii day doom ñoom ñëpp ñu ngi teew di ko déglu jataay bi nag ñu xamle ñëpp ne bala ñoo dugg ci linnu ci sase ñu xamal ñëpp ne dañ ci am ndigalal sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa borom saam gannaaw bu yëf yi xewee wax nañu ay kàddu yu dalal waaye sëriñ Mame Mor moom suñu Sidiya Mbacke mi moom suñ Baara Xurija moo jokkoo ak suñ Cheikh Ismaïla biig wax ko liñ bëgg a def muy ak leeral noonu toogun fi di tontonte ak a dàgg sante dañuy leeral rek li nga xam ne moo lënt leeral li lënt jooji nag moom la sëñ Mame Mor Sidiya laaj suñ Cheikh Ismaïla biig ndigal mu jox ko ci ndigal moo waral suñ jotaay bii tey di sant di gërëm li ñu war a leeral nag ñun du lenn lu dul wax rek njël beenu borom saam ak Serigne Touba ndax bari nañu momp lool nag bari nañu momp borom saam yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon nijaayam Serigne Bousso mi bokk ak soxna Jaare ñaari wayjur Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon boppam
kii nekk ak baayam ca Mbàkke Kajoor kii nekk ak nijaayam ci Mbàkke Bawol kon amoon na diir boo xam ne bokkuñu woon nekk kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fa nekk ci ndigal topp ci gannaaw kay sa kilifa waaye bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekkee Mbàkke Kajoor di jàppale waajuram wa ca daara ja muy Sëñ Mor Anta Sali xam ngeen ne borom daara ju mag la yoroon bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wéyal daara ja wéyal njàngale ma ña ne woon ca daara Sëñ Mor Anta Sali itam ca jamono boobu wéy sëriñ bi yor leen di leen jàngal waaye bañ ca tegee at gannaaw demuk Sëñ Mor Anta Sali daa am ndigal lu dikkal sëriñ bi bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala ngir mu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi nangu gum nangu kilifteef ak fonk gumu fonk magam ji ñuy waxtaane tax na bam jotee ndigal ci suñu borom ngir yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam kam ca njëkk a waxal mooy magam ju tedd ji di Sëñ Mor Jaara nam ko defee dafa woo ka ñuy wax Sëñ Ndaam Abdourahman Lo bi mu wooyee Sëñ Ndaam Abdourahman Lo dane ko kaay demal ma Mbàkke ci Sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel wala boog fa Sëñ Moor ne am na ñu ne Xuru Mbàkke la ne woon ñii ne Saalum waaye fu mu ci man di doon rek sëriñ bi yebal na ko ne kaay demal ma ci Sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma ngi ca bind min Muhammad ibni Habibillahi ila axihi shaqiqihi Muhammad ibni Habibillahi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu daan bind leetar magam ji day mel ni kuy bind leetar boppam mas naa dégg Sëñ Cerno Gelongal di ko wax ne Sëñ Tuubaa buy bind leetar Sëñ Saam day mel ni kuy bind leetar boppam ndax ñoo bokk tur yi bokk ñaari waajur yi waaye bi mu àggee ci ila axihi shaqiqi Muhammad ibni Habibillahi da caa teg ne bismillahi arrahmani irrahim qaala allahu taala wa anzir ashirataka al aqrabin daal ne ko li tax ñu tàmbalee ci laaya ji bataaxal bi kat sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñ borom di wooteloo diine yi daf ne ko njëkkeel sa bokk yi la gën a jege te yow yaay ki ma gën a jege moo tax ma di la xamal ne bataaxal bi kat li ko waral amarani rabbi bi an usarrixa bi annani malaazun wa ximan wa mafsa wa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bi wassalaamu ala man ittaba al huda wassalaamu aleykum wa rahmatullah loolu ci ñi déggul arab bi sëriñ bi dafa wax ne sama boroom xamal na sama boroom digal na ma ne naa leen yëgal ne te leeral leen ne man mii kat ak wéeruwaay la te dib làqukaay te dib rawukaay ku tiit te bëgg foo rawe sama boroom ne ku bëgg yiw adduna ak alaxira képp ku bëgg yiw adduna ak alaxira na wéeru ci man mii yàlla na jàmm nekk ci képp ku topp njub gi yàlla na jàmm nekk ci yow mi ma yónnee bataaxal bi daal di jox bataaxal ba sëriñ Abdourahman Lo mu dikk yot ko Sëñ Moor Jaara fa mu ne Sëñ Ndaam wax na ne bi Sëñ Moor yëree bataaxal bi ba noppi daf koo taf ci dënn ba yàgg mu teg kayit wi yootu daaji rocc ci weneen kayit bind ca daal ne Abdourahman yow it kaay yotal ma ko bataaxal waaye bind ci bataaxalam moom Sëñ Moor min Muhammad ibni Habibillahi ila shaykhihi Muhammad ibni Habibillahi kon day mel ni fa Sëñ Tuubaa bindoon ila axihi shaqiqihi moom Sëñ Moor bam ci yegsee daf ko remplacé ila shaykhihi Sëñ Mustafaa Si Murid Saadix mi ma jàngal nga xam ne fa laa bind kaamil jàngi fa xam-xam bu ko masaa nettali danaa ko xanaa kooku joxe na boppam ñu ne ko waaw mu ne waaw daa bind gën a wóor ila shaykhihi la bind noonu la ko Sëñ Mustafaa Si daan nettale daal ne ba mu waxee loola moom Sëñ Moor ila shaykhihi Muhammad ibni Habibillahi da caa teg ne noo ngi lay seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bëgg nañ ko ba fa mbégte yam di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey nangul nañ la ko ci biir ak ci bitti di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bu laajee fetal jihaar noppi nañ ñun suñ jëmm yi ngir jóg fetal jihaar ci sa tur noo ngi lay seereel ne fii nu nekk tey bu nu fi fanaanee sa ndigal la yow rek la ñuy déglu yàlla na jàmm nekk ci yow mi njub gi jël bataaxal ba teg ko ci loxoy Sëñ Abdourahman Lo Sëñ Abdourahman indil ko Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor
sëñ Ndaam nee na bi mu joxee bataaxelub sëñ Moor bi sëñ Tuubaa na sëñ Moor defoon la def moom it ba mu ko yëree ba noppi da koo taf ci dënnam moom sëñ Tuubaa waaye ba yàgg mu daal di yëkkati loxoom ba baaraam ba jëme ko daal ne alhamdulilahi lii de ak listixaar la woon sama borom mi ngi may xamal ne ku nam ma jariñu da nga def nii sëñ Moorum soxna bu so def Abdourahman mu ne ko Mbàkke mu ne ko ni sama borom bëgg ab jaamam mel ni sëñ Moor danee mel moo tax bu defee nii mooy wane ne ku nam ma jariñu da nga def ni mu def Abdourahman mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay dellu Mbàkke te ànd ak maag Mouhamadou Gueye jëmooy mii ngeen jaar curu ngeen sa ndey dañuy wax Ramata Seck doomam jom fa am di soxna Njaay Surang yaag Madou Gueye jëmooy ngeen teg ko ci fas yotal moo ko sëñ Moor ca Mbàkke daal ne ko Abdourahman mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma tax a ñëw ci jaam ñi muy marale leen ak seen borom sëñ Moor moom dama ko cay fekk waaw lii la ko wax daal di koy jox ndigal mu ànd ak sëñ Madou Gueye jëmooy tegu ci yoonu curu ngeen ci wetu Kokki waxoon nañ ma turu dëkk ba maa ko teewlootu mais si Moustapha si daana tudd sax turu dëkk ba waaye Ramata Seck mi bokk ak maam Mara Muur Seck ndey ak baay moo fa doon sëy am fa ku ñuy wax soxna Njaay Surang kookee la leen sëñ bi doon jëliloo teg ko ci fa suut ko sëñ Moor ci Mbàkke maam Mara Muur Seck mi bokk ak Ramata Seck mooma ndey ak baay nag moo jur sëñ Ndaam Abdourahmane doom noonu nii la demee bañ tëddee sëñ Tuubaa daal di door a woo fere yi ca kër ga ñaa xam ne ñoo nekkoon ci daara sëñ Mor Anta Sali te mujj féeteeg moom ne leen dafa am lu fi garde ñu ne ko mun leen sama borom daf maa xamal ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat bis ni ki tey kat tàggatal sa mbooloo mi ci himma muy yitte ji kowe ak pas-pas waaye bul yemati ci bindu kese daal ne leen li tax ma dajale leen kat mooy ndigal lu jóge suñu borom jaar ci sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam daa leen di répéter lam bindoon suñ Moor ca bataaxal ba muy amare nii rabbi joojee bi an usarriha ba fa mu yem ndax damay bañ a guddal ba mu daaneele sëñ Moustapha Sy nee na mbooloo ma ne tekk kenn waxut kenn jëfut ba yàgg nee na sëñ Adama Gueye moo njëkk a jóg ne ko man de ànd na ma ak yow ci lii nga nu woo waaw nee na ba mu ko defee sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo jóg tege ci ne ko noonu it ànd na noog yow ci lii nga nu woo kaleen ñetteel muy sëñ Masamba Diop Sarr ne ko noonu it ànd na noog yow ci lii nga nu woo muy ñetti képp nee na ñoo nangu jantu kero keneen ñeenteelu leen ba yàlla dogal sëñ Ndaam Abdourahmane jóge Mbàkke mook sëñ Madou Gueye jëmooy ci yonent ba leen sëñ bi yónni woon biñ dikkee sëñ Tuubaa ne ko Abdourahmane dem ngeen ba ñëw mu ne ko Mbàkke dem nañ ba ñëw ana sëñ Moor mu ne ko ma nga fa rek di la sant ko gërëm ci jëf ji nga ko defal waaye mi ngi lay feddali ne lam la waxoon yow rek lay déglu mu ne ko alhamdulilah fere yi wax nañ la li fi gaara mu ne ko waaw Mbàkke dafa mel ni ñi ngi may wax ne dafa am lu fi yees luy niroo ko jaayante mu ne ko waaw mooy la ma lay yebaloon ci sëñ Moor damaa jot ndigal ci sama borom ci yaatal gi mu ne ko de Mbàkke kon danoo bëgg dal di jaayante joxe suñu bopp mu ne ko bismillah sëñ Dam dal di sukk jébbal jaayante sëñ Madou Gueye jëm mooy mii nga xam ne moom la àndaloon sukk jébbalu di juróomeel sëñ Moustapha Sy daal ne sëñ Ndaam bi mu jébbaloo mooy ñeenteel mooy ñeenteel ñett ña jotoon na ko sëñ Madou Gueye jëm mooy juróomeel leen daal ne sëñ Madou Gueye jëm mooy nag nekkutoon moom ci daara sëñ Mor Anta Sali daa ñëwoon rek di seet si sëñ bi am lu ko suñ borom wanoon ci mbirum sëñ bi mu di ko gëstu ba agsi ci moom far lii fekk ko fi waaw nee na foofu la njëbbal tàmbalee nag di wéy di yokku mu wax ne boo demee sax ci yenn téere yi lu ci demee ne Irwa u Nadim mi ngi natt naa ba sëñ bi waxee loola am na ñu dem ne dañuy dem wuti feneen fuñ jàngi ndax sëñ bi dana leen képp ku fi jàng rek ci indi woon na nga dem wuti feneen foo jànge foo ko sàkku ji xam-xam ku bëgg a dox ci suñu dox bii muy dem ci yàlla nag na des ak noonu mooy xataa maalal amru ila zahabil julli wa baqaa il kulli boo demee ci Irwa u Nadim ci yenn téere yi da nga ko fa fekk nee na dafa mujj ña doon dem ne dañuy wuti fuñ jàngee dañoo mujj di dellusiwaat ci sëriñ bi ba kër sëriñ bi mel ni yoonu marché yooyu si Moustapha Sy moo ko fi daa yokk waaw nee na loola di dem nag ba ca déwén sa ca weeru koor wa jàmbaar ju mag ju ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall fekk na moom it am na lu ko suñ borom man ci mbirum sëñ bi muy wër sëñ bi te gisagu ko diw ba agsi fu ñuy wax tey ba Dakar daje faa kam fa dajeel am nay ixtilaafaat waaye ala kulli xaal daje faa kam fa dajeel ba kooku yóbbu ko ci sëriñ bi am na ñu ne Sëñ Adama Gueye ala kulli xaal ba mu ko yóbboo ci sëriñ bi Cheikh Ibra daal di jéblu nee nañ fanweeri nit ak juróom-ñeent la fa fekk Cheikh Ibra dikki ñeent fukkeel leen
daal ne waaye nag am nag wuute ndax am na ñu ne fanweeri te juróom-ñeent yooyee kat ku ñuy wax sëñ Omar Diop ci Mbàkke moo leen ñeen fukkeel Cheikh Ibra di ñeen fukk ak benn daane lu ci mën di xew rek nii la demee yoon wa di yokku ba ci suñu jonni tey ji kon yaakaar naa li tax may nettali xissa bi ak leetar bi dama bëgg ñu xam ne xeeti wax yi faral di am te sëñ bii doon ci leeral léegi ak leeral mooy dara xasuwu ci dañoo war a jàngaat histoire xam mbirum sëñ Moor ndax sëñ Moor bi ko sëñ Tuubaa di wax bataaxel bi di ko wax mbirum woote bi ak yeesal suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba sëñ bi publié wu ko kon bu ñuy wax ci njëkk jébbulu mooy sëñ Moor Jaara léegi nag mën nañ ne gannaaw publication bi nag sëñ Adama Gueye loolu noonu la mbir mi tëddee lii rek laa ne woon naa ko leeral ndax li matoon a leeral ci mbir yëpp sëñ Baara leeral na ko ci kanam bokk yi noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp ak di ñaanal suñ kilifa yi nekk ci bopp yoon wi muy sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Ismaïla ak ñu demee ni ñoom suñ borom gën leen a yàggal gën leen a wéral yéen waa kër sëñ Baara Xurëja nag maa ngi leen di naw maa ngi leen di fonk gën a fonk sax laay wax yàgg naa leen a naw yàgg naa leen a fonk waaye dama man na maa wax ne yéenay soldaari kër borom Saam ndax engagement bii ngeen jël wax dëgg yàlla kër gi yaatu na lool waaye kër sëñ Baara Xurëja ñoo ko fi def tey yu mel nii yàgg naa ko dégg tey la nag la yàlla door a dogal ma bokk ak yéen jataay ci lu mel nii daanaa fi ñëw màggal bi fi sëñ Cheikh Baara di dund waaye tukki bu yàgg baa tax waaye man de li ma gis mën naa ne yéenay soldaari kër maam borom Saam kon na yàlla bëril seeni kem wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa rahmatullahi